te kat maa xam nga ne weer yi mooy promotion ci Baye Fall yi. ah bon. waaw ndax xam ngeen may weer yi nu ko sama borom defaree Baye Fall yi. Cheikh Ibra képp moo jébbalu ci ndigalu yàlla. ñun ñëpp ci ndimbalu yàlla lañ jébbalu. moo tax sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma sëriñ Cheikh Mbacke nee na ko kër Cheikh Ibra goog ngeen ne moo ma gënal fii ma ne. dama ne bëgg sëñ Tuubaa bu doonoonu kaas gu ñuy naan ñi ci des ñëpp desitu Cheikh Ibra Fall lañ doon. Cheikh Ibra Fall moom man fii ne moom su ma déggee kenn koo xam yaa ngi am lenn luy sikk sàkk ci moom jeexal naa ci yow. la ilaha illallah la ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall sunu càppaacoli ji Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. La ilaha illallah la ilaha kon góor yàlla yiisu ko genn góor yàlla gu ko féete kaw mënees koo tudd. ndem mu furoy bana la kar susubra ngela yefes la ilaha illallah ci Cheikh Ibra Fall ci Cheikh Ibra Fall ci Cheikh Ibra Fall. sëñ Abdou Sakkoor Baye Fall mooy ku bëgg lu baax bañ lu bon. nangos njaam te dis gor. nam fa sori bëgg fa lu bari. dige ta doo wor dige ta doo wor. xam si kii maandu ci. sëñ Abdou Sakkoor Baye Fall mooy ku bëgg lu baax bañ lu bon. nangos njaam te dis gor. nam fa sori bëgg fa lu bari. dige ta doo wor dige ta doo wor. xam si kii maandu ci. xam na gars yi nañ boole Cheikh Ibra ci yëf yi sëñ Mourlo Dagana nee na loo am Serigne Touba na nga fexe ba am xaritu Baye Fall moo gën a wóor. lenn nag mu mën a doon ci dëkk mooy yëkkati baatu turu borom bi mu gën a sëriñ bi ñëw